أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين حمدا لسي جلال والإكرام ثم الصلاة مع السلام مقدم الإسلام أنت الرحيم الصمد الرحمن المؤمن محيمن المنان في البلاء وجملة الوباء اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه jërëjëf sang bi noonu leen di ziare yéen it leen dalal jàmm bu wér a wér ci bés bu sell bi nii dégg nañ question bi li nga xamante ni moom mooy tey wooteeb Cheikh Moussa tey si jamono naka la mel ak wootee jamono li nga xamante ni fekk nañ ko fi muy xutbu samaane jamono yi fi jaaroon loolu moom buñ ciy tontu dañ ci am mbégte bu wér a wér ndax du lenn lu dul maanaam mbirum Serigne Touba la waaye mbiru Serigne Touba it moom mooy mbiru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbiru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy mbirum yàlla moom la Cheikh Moussa yeesalaat ci daaru loolu mooy lan mooy dafa bëgg doomu aadama yëpp ànd texe mu am ndigal bu wér woote li nga xamante ne ni moom mooy tasawuf la nga xam ne moo amoon ci Yonent boo ci njëlbeen ñu tuddee ko sunna soosu noonu ñu ne moom mooy farata ñu ne sunna mooy li nga xam ne moom la Yonent bi tegoon tànkam ca njëlbeen loolu noonu tey moom la Cheikh Moussa yeesalaat comme ni ko Serigne Touba waxee woon ne bil Mustafa na waytu maayu jaddidu sunnatuhul xaraaru wa inni ahmadu dafa ñëw pour yeesalaat li nga xam ne moom la Yonent bi yeesalaat muy tawhid googu nag mboolem góor yàlla yi ñëw nañ ci jamono woote ko waaye kenn ku nekk am na noo ko woote am na noo ko xamlee waaye Cheikh Moussa dafa am exception ci mboolem woote yi ku baax su ko defee loolu dafa laaj maanaam ak sa leeral pour ñu xam ne maanaam lan mooy exception bi mooy Cheikh Moussa dafa jël laa ilaha illallah moom kottu def ko muy jaamu yàlla te yàlla sax moom la def muy jaamu yàlla. woote Cheikh Moussa tey si jamono nga xam ne dafa fréquenté ak woote yu bëri tey si jamono waaye jamono noonu la baaxoo waaye li am solo te jaam ñi war ko xam mooy diine tey si jamono doo wut loo xam ne luñ inventé la mu nekk lu bees waaye diine lu fi yàgg la yàlla si boppam moo ñu wax ne fayut lu dul islam képp koo xam ne ñëw nga yowmal xiyaam andi woo lu dul diine islam yàlla du la fay loolu moom lu leer la su ko defee woote yi bëri nañ ndax gaay yi yàlla la ñuy wooteel ci diina jooju ñu tudde diine islam wala yàlla la ñuy wooteel ci leneen waaye ki ci mel ni Cheikh Moussa de yàlla lay wooteel mu teg ko ci alxuraan ak sunna te moom wax na ko ndax nee na lii bi ma dikkalee dama ko jarabu xool ko ci alxuraan muy moom ma xool ko ci hadis muy moom ma xool ko ci téere góor ñi muy moom ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp dinaa la yóbbu ci yàlla ba nga yëg ko yàlla boobu nag moom mooy islam kon jaam ñi nañ xam ne li Cheikh Moussa woote tey si jamono mooy li Serigne Touba woote woon ca jamono ndax ku nekk xam nga ne Serigne Touba mooy ki nga xam ne moom moo fente yoonu murit ci ndigalal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax bés jot na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fenn na Serigne Touba ci Daaru Xudoos xamal ko ne ko yaral sa taalibe yi ci yitte te bañ leen a yar ci njàng Serigne Touba xëy woo mbooloo mi bay ñëw mu ne képp ku fi jàng andi woon takkal nga laxas waaye képp ku fi yàlla andi minallaahi ilallaahi ayna muridillaahi kon loolu noonu Serigne Touba woote woon muy islam moom moo xëy moom Cheikh Moussa mu wax ne xayru aalamiina ca Makka moo ko yor Serigne Touba fa Mbàkke mu yor ma ko fii ci daaru tàllal naa ko àdduna ku bëgg ñëwal jël du ma ci taxawlu du ma ci dellu gannaaw woote boobu nag mooy islam bi nga xam ne moom la yàlla laaj ëllëg moom la wax ne fa kullu man sakkara moo taxira man mën a daqalal jannati islam boobu noonu mu ngi ci baatu laa ilaha illallah mu ne képp koo xam ne yaa ngi koy tudd salameñ te fas mboot ma ci sa xol mu ne booy dee di dem aljana loolu noonu moom la Cheikh Moussa woote képp moom nag am na lu mu ci wax daf ne lii ma leen jox képp koo xamante ne nii maanaam li ma leen jox moom la yor méngoo ngeen ànd ngeen te benn ngeen waaye li ma leen jox fu ngeen demati wër leen àdduna ba mu daj ku ngeen dégg muy woote bu wootee li ma wootee benn ngeen su ko wootee wut jàpp leen li ngeen yor te xam ne moom la kon ñu li mu woote moom mooy islam boobu nag mooy li nga xamante ne nii mooy diine dëgg mooy diiney salaam mooy diiney mucc diine boobu nag Cheikh Moussa leeral leen na ko nu ne dafa wax ne képp koo xam ne nekk nga ci xam yàlla rakk boo julli jaamu yàlla la dem nañ bay wax ne sax Cheikh Moussa dafa ne julli baaxul wóor baaxul Cheikh Moussa waxul loolu dafa war a leer
ci islam la doon leeral mu ne julli du jaamu yàlla woor du jaamu yàlla natt asaka du jaamu yàlla añ màkka du jaamu yàlla fii la ko waxee ci daaru ci kanam mag ñi waaye dafa amoon lu taxoon mu wax ko la taxoon mu wax ko nag loolu mën nay leeral loolu yëpp bu ko woote li nga xam ne moom mooy wane li nga xam ne mooy tawhid ndax dañoo toll jamono lii di sariya nëbboon li nga xam ne mooy tawhid te ñu xam ñëpp xam nañ ne sariya ak tawhid duñ benn tawhid mooy diine ji yàlla soxla mooy islam sariya mooy li nga xam ne moom mooy yëwénal suñ diggante jaam ñi nag dem ba gëlëm jël diine ji nga xam ne moom mooy islam jaawale ko ak sariya bi nga xam ne mooy loi bi Cheikh Moussa loolu doon leeral mu ne kon julli du jaamu yàlla woor du jaamu yàlla natt asaka du jaamu yàlla añ màkka du jaamu yàlla ndax loolu noonu ay santaane la santaane ak i santaane ak lam santaane duñ benn yàlla na leen santaane mooy jaamu nag dafa wax ne làmmeñ bii moo koy def ak xel mi ak xol bi kon loolu boo ko teg rakke yi boo ko teg njàpp bi boo ko teg leneen boo ko teg asaka boo ko teg aj màkka kon képp ko am xel war nga xam ne kii li mu woote moom mooy diine islam mooy diine dëgg mooy diine salaam ku tedd ki